وجهت وجهي يوم سبت مرتقيا إلى الذي خلق رب كريم حفيظ واسع صمد. ndax li ko sabab mooy day ab sag ci ñoom ci na mel ni ñoom ci ñi bokk ci sugu te yàlla askanale leen ci Mbàkke mu nekk fa nag koo xamante ni ci ñoom ku nangu kilifteef ku leen nangoo topp donte Mbàkke la sant ku saxoo ak ñoom ci seeni bëgg dinu ca xirtal comme ni mu ko cay defe moom ci bopp liit bi mu wàccee ci kawam ba ma ñëwee wax naa la ko li mu nu jëkk a wax mooy képp koo xam jëwriñ nga ci man fa nga toog bu fa jóge waaye ku ci mel ni man ambassadeur ak Cheikh Mourtala mii lu mante xew nanu yegsi ci moom bi nu yegsee tab bi ci kanamam it nekk nañ fi 24 heures yoo xam tegunu ko bët ndax bi nu ñëwee dañ fee fekk loo xamante ni wëri sëñ bi taxawu ñii dañu koy gënal ndax fekk nañu kër gi am lu bari lu ci xew ma ñëw fi 11h30 daje ak capitaine bi nga xamante ni moo yor caserne bii ci Touba ak Cheikh Mourtala mii ak nooru ñu daje fee ñuy wax Baye Fall bi nu fa yeggee fekk nañ fa juróom-ñett ñoo xamante ni ci ñun ñi la ñu bokk seeni gaañu-gaañu jéggi na dayo ñu jógewaat fi dem fii ci commissariat bi fekk fa lu mat fukk ak juróom yoo xamante ni ay ndaw lañu ñoom it seeni gaañu-gaañu ëpp na dayo bi nu yegg seet na ma ko waxe capitaine bi mooy bala ñoo lijjanti dégâts wala ñu lijjanti lenn lu xew nañ ma dimbalee leen ñii ci jot a am ay gaañu-gaañu ñu jébbal ma leen ngir yàlla ma dem taxawu leen bañ jotaat seen wér-gu-yaram mbaa méttit wi ak coono yi wàññi ko bu baax a baax biñ ma ko mayet hôpital Matlaboul Fawzeyni laa nekk ak ñoom ku ci war a def rajo defal naa la ko kun ci war a taxaw naa la képp ku ci ami gaañu-gaañu lu métti taxaw nañ la ba waxtu wa delsi ma àndaat ak Cheikh Mourtala mii nu demaat ci suba ga capitaine bi woo leen nu bokk benn jataay tàmbalee ko 3h30 ba 6h ñu jox nu ay ndigal soññaat nu jox leen ay ndigal soññaat leen wax nu li nga xamante ni moom la dëkk bi aajo bi nu ca jógee bi may jógee hôpital di ànd ak xale yi gaare fii ñaari taxi wàcce leen ci leen yegg si waat mbir may xewaat bi mu xewaatee ñi ci gaañu woon am na ñoo xam sax delloowaat nañ bi ma delsee hôpital bii ci buy sëñ Mbàkke Madina bii ci jéemul fa lañ leen doon fajawaat nekkaat fa ak ñoom ba bërki démb am na ci ñoo xamante ni ginnaaw bi maa ngi ragal ci ñoom hémorragie interne dongay daara yee dem nañ ba ni ma la ko waxee woon am nañ traumatisme boo xamante ni dong boo bëgg a dugal sax fii ci biir kër gi fi mu toll ci at yi mu toll ñimeetu ko ngir tiitaange looloo taxoon ma ni yaakaar gi nu am kóoluteef gi nu am cofeel gi nu am bëgg gi nu am ak nangu gi nu am te fas yéenee dooni taalib kii fi toogal Cheikhul Khadim muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha nuy ñaan mu yàgg fi te wér bu jëlee sa jëmm ji yabal ko fi xàmmee wuñu ko ak moom ndax kee di tey njiitum réew mi ba Nations Unies fu fa sëñ Mountakha soxla woon kum fa mënti yónni ku dul sa jëmm ji Mbàkke bu yeggee dañuy deeni ba tey ñoro kon lii bu dalee sunu kaw mu jox la ndigalul wàcc si fii woyof na toy ci nu ndax bir nañ ni kii day fi mu bokk la nga nu wax keroog doy nañu sëkk bi nga ko nee man Baye Fall yooyu man ngaa dem ba doon seen kilifa kon xam nga ni Mbàkke la sant Serigne Amara ko jur ak Cheikh Mamadou Lamine kon nangu googu ak boole gi ko yàlla boole njabootu Sëñ Tuubaa ngeen dellu nangul ko santaat nañu ci yàlla dongay nag yëpp a ngi ci biir lii la Serigne Ahmadou wax rek loolu rek lañ ci sàkku maanaam wan la dongay bëtub yërmande rek lañ bëgg nga teg ko ci ñoom ngir boo ko ci tegee xëy na tiis wi ne ci ñoom ak mitit bi ak melokaan bi lépp mën naa woyof barabam bii ak yeneen ya ca xew ci mbooloo lañ ne jëru siiwal waaye bañ la fekkee ca tool yi bari na luñ ci waxtaanee ak yow waaye Mbàkke noo ngi santaat yàlla bu baax di la xamal ne lii de xëy na buñ ko dee xool nii ci jamono nuru na lu metti nuru na lu tiis ndax baat bi nga nu yóbboo keroog fu sori mooy biñ la bëggee woon lenn ci vidéo yi
nga ni sa bët bii mënut a tegu ci lu métti sa xol bii mënut a yëg lu métti ci lañ xam ne dawal nga yërmande ci ñun bi ñëwee danoo mel ni ginaar dañoo fëggutu mu rot ci suuf nu dem doxi leen waaye nii lu la koy waxee noo ngi yeesalaat sunu taalib nun dong yi toppaat ci sëriñ Sidi def ko sunu bunt di ko gaaral ci sa kanam tey lañ ko gën a gëm tey lañ ko gën a wóolu tey lañ ko gën a doyloo tey jiit lañu gën a nangu dogal yi wàcc ci moom te bu subaa bu santaane waatee deenu ko boolee gaañu nekkaat ci waar sànce boobu ma la doon wax mi ngi nii ni door a am maa fi ñëw talaata yët ko li koy liggéey ak yéene woon kër gépp yegg benn yoon bi sabab bi amee moo waral tekkaaral ni ma la ko waxee woon it buñ jógee léegi boo nu dee dimbali ci bëtub yërmande bi ci donga yi dina ci am leneen loolu la ci wanaat wax la lépp ni mu demee waaye na nga seede ni santaat nañ Sëñ Tuubaa ci sa jëmm ji dalalaat nga sunum xel Mbàkke lépp lu newoon ci nun di jeexi jaaxa fàtte nañ ko muñe nañ lépp sa jëmm ji Mbàkke ndax ay taalibe rek lañ bëgg a doon di sàkkoot nag ci seen doomi bopp jii di Sëriñ Sidi mu gën fee yàgg te gën a wér ndimbalaa kon la yërmande la wax naa la ci sa kër ni la fii ñu jàpp ni lii fi daje ay malfaiteur lañ déedéet dafa yor entreprise bu mu tuddee Xaadimu Rasuul Ansar 34 métiers yi nekk ci àdduna kenn ku nekk ñu tàggat la ca ba nga nekk ca professionnel mu ànd ak ñun